هين عيني إلى إثر وكنزي سيئتي يعني بالمستمر إلهي وجمال أقداري في كل حين مبدأ الكون مسهر ذات إلهي هين عيني إلى إثر وكنزي سيئتي يعني بالمستمر إلهي يا إلهي يا إلهي هذا المنظور هذا بايو وأموالي أربع صدر بايو فتجان سلمني وأموالي أربع صدر بايو حالو ما وخالو بايو أموالي أربع صدر بايو جيكو ما وجيكو بايو أموالي أربع صدر بايو باياري ما وياري بايو أموالي أربع صدر بايو ambassador bay dibe ma ko dibe bayo amoni ambassador bay tijan ke samine ma amoni ambassador bay tijan ke samine ma amoni ambassador bay ali ufal ke samine ma amoni ambassador bay tijan ke samine ma amoni ambassador bay hello ma ko hello Omani ambassador bay jiko ma ko jiko bayo Omani ambassador bay tijan saminin Omani ambassador bay tijan saminin Omani ambassador bay saminin Allah bay saminin Allah bay saminin Allah bay saminin Allah Allah, by the sun in Allah, by sun in Allah, by the sun in Allah, by sun in Allah, by the sun in Allah, by sun in Allah, by the sun in Allah, by sun in Allah, by the sun in Allah, Remande sun in Allah, by the sun in Allah. Allah, by Salminim, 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 by Salminim, Allah, by Salminim, Allah, by Salminim, Allah, by Salminim, Remande Salminim, Allah, by Salminim, Remande Salminim, Allah. By Salminim, Remande Salminim, Allah. By Salminim, by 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 Salminim, Allah. By Salminim, sunu by Salminim, Allah. By Salminim, sunu by Salminim, Allah. By Salminim, by Salminim, Allah. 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 By Assalamualaikum. Baik Tijan. Assalamualaikum. Baik Tijan. Bomoy wilayah.
Baay Tijaan moom mooy hidaaya Baay Tijaan kon wiiri wiiri kon wiiri wiiri bilaay wiiri wiiri jaari ndaare ku fi mënta wiiri jaar ca Baay Tijaan Baay Cheikhu Tijaani kii waayu baay la fulaa du jóg leen seen liggéey bi mat na Ibnu Laay Adam lañ doxaloon ca doj ba di seefu keroog boolem yonent ñëw na ànd ak Baay Tijaani ngir ndox kees waaja Yaxya yoroon i leer di way Daawda moo yoroon rajo di way moom ak baat bu neex bi naan ñëw leen wuy si mbërëm baay bi ñëw na Baay Cheikhu Tijaani zikar si neex na alhamdulillah alhamdulillahi haqqa qamdihi alhamdulillahi li zaatil baari wa sallallahu ala sayyidina muhammadin al-faatihi al-haatimi an-naasiri al-haadi ila siraatil mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim wa radiyallahu an waarisi sirrihi al-qutb al-akbar al-fariid fi maqaamatihi as-siddiq al-akbar Abil Abbas Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wa radiyallahu an waarisi sirrihima al-aynu talaat al-haqq bil-haqq kanz al-a'zam Abi Ishaq sahib al-burhan Al-Haji Ibrahima Niass al-Kawlahi Baye Niass Dalo Ngor koy Baye Niass Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdar wa taxtafi bi nazaratin taxti lana bi zafar ñu ngi nuyu képp ku ñu bokkal jotaay bii moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag la moo xam ndaw la di nuyu waa kon bii di kon bu baax di nuyu imaamu kon bi wala sax imaam yi laay wax teg ci di nuyu tamit chef de quartier bi di beralit nuyoo di ne xaasal tamit muqaddam yi nga xamante ne teew nañ fi ak seeni topp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass waaw après ci kanam dinaa wax lu tax ñetti yoon yi macha allah waaw lii xadaratul jumaa la comme ni may amee ci bërëb yépp ay bokk li ci bokk li ci sosu mooy xadaratul juma teg ci doxale mbokk dox mbokk mbokk ci deret am na war ci ñun waajib la ñu rafetal ko mbokk tamit ci ruuxu waajib la ñu sàmm ko rafetal ko wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yéen ñëpp nga leen ci buumu yàlla bi te bu leen tàqaloo sawa'an kaana fi ruuhi aw fi jismi ay mbokku taalibe dajaloo ñëw seet si seen mbokkum taalibe seet si bi bu doonoon seet ci mbokk rek
rek kenn xamul nu mu toll ci tiyaaba ak ziyaaratu ziyaada arab bi nee na ziyaara nit ki rek yokkute la kon macha allah ay mbokk taale bi jug seet si seen mbokk ngir lan fàttali ko luñ bokk luñ ko fàttali mooy lan di ko alquran di waxee fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin ñu koy fàttali lu ñu bokk te mooy lan diine lislaam di ko fàttali lan tarixa tijaan di ko fàttali lan fayda du tijaan yi macha allah indaalal ko nag ziyaara bi dox mbokk bi dafa ànd ak cadeau bi gën ci cadeau yi seet sa mbokku taalibe defaale ko xadaratul jumaa amul cadeau bu ko gën a rëy min la dunga aadama ilaa nafxati suur yàlla ajee asamaan si ba dal suuf si ba léegi amul lu gën lii kon macha allah aw ma seen fay yàlla am seen fay daje bi ala daw me na ndax tan julli nañ fi delloo nañ yonent lu mu moom wasifa nañ fi xadra delloo nañ Cheikh Tidiane lu mu moom zikar nañ fi laa ilaha illallah delloo nañ xaqu la mu moom kon macha allah kon daje bi daanaka lépp ala daw na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne wa iza marratum bi ri'a'i jannati fata'u bu ngeen doxee ba yem ci dëri àjjana yi tagg leen ci fruit yi ngeen witti fitti leen ci fruit yi ngeen xéewlu ci ri'a'ul janna ñu ne ko mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy jotaayu zikar yi nit dina fi ñëw dina mun na fi yokkoo tariqa tijaanam mun na fi yokkoo waaye tam xaqiqam wala faydu sax mun na fi yokkoo kon macha allah loolu nag mooy fruit moom ñett la rek lu bëri moom fruit moom ñett yooyu kese la kon alhamdulilah jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass benn bëri na kuy kàccat cakaayoo sëriñam naan jërëjëfee diw buñ ko laajee lu mu la defal amaana tontu ba gën a xaw a doy waar waaye ñun buñ ne jërëjëfee Baye Niass ñu ne foo leen ko teg ñu ne moo ñu xamal yonent bi yonent dëgg-dëgg ba nag xam naa ne yonent boobu mooy ci Omar ak Ali bi ñu demee si Waysul Xarni di ko seeti yonent bi ne leen boo leen eggee ngeen nuyul ma ko ñu dem ca Waysul Xarni ne ko rasulullah mi ngi lay nuyu ne leen man nii ñu ne waaw mu ne leen yéen takkandeeram sax gisoo leen ko nekk ñu nekk ak yonent bi kon Baye moo ñu yóbbu ci yonent dëgg boobu buñ ne waat jërëjëfee Baye Niass ñu ne waaw lu tax ñaareel bi ñu ne moo ñu xamal Cheikh Tidiane al waliyul akbar Cheikh Tidiane moomu mu ñu xamal moo ne wala yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina yusqa amul benn wali buy naan wala buy naandale lu dul man Cheikh Tidiane man maa la jox waaw li ko may loolu moom Cheikh Tidiane parce que moom Cheikh Tidiane moom moo ne talabtu min rasulillahi bulughal ghaya min aqsa maqamil qurbaniyati allati la fawqaha maqamun illa bi maqamin nubuwa maa jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko may ma egg ci maqaamu wilaaya foo xamante ne amatul koo xamante ne dina ñëw weesu ma wala bàyyi ne ko ahamri yàlla cheikh ayu wilaayatin dëgg waa naa sama dund ki mooy jëmmi wilaaya fajara min bahri nubuwa safiya kooku moo dugg ci wéy géeju nubuwa tarbiyu la fa nekk yëpp génn nekk wàlliwu
kenn du ko romb. jërëjëf Baye Niass encore lu tax ñu ne moo ñu xamal xaqu laa ilaha illa allah moo ñu ko xam. waaw ñun ñu ngi sant yàlla bi ñu dajeeg Baye ci buntu sang bi Baye Cheikh Tidiane Touré ay bu ngeen xamoon kooku man sa xaw ma ko waa jooju allahu akbar waa jooju ak a butu noo ko dikkee nag ah noonu lay demee ak yow bi ñuy ñëw ci moom ay xale yu ndaw lañu comme ni ko sama naataangoy waxee man soo juuma à l'âge de 23 ans xaw ma 22 ans laa ñëw ci sëriñ xam nga xale cërëf yéen benn jour ñu toog mu ne ma ah macha allah léegi ay grand ngeen léegi ay borom yi soxna ngeen ay borom kër ngeen mu ne ma Alioune Fall mu ne ma gis nga ay xale booy ànd ak ñoom te nax te di leen nax nga ko am ne buñ màggee rek dañuy am xel buñ màggee dañ lay bàyyi buñ maturé rek dañ lay baax waaye nag moom ci bi ñuy ndaw la ñu doon jubbanti fekk ñeneen ci pañe bu ñu doon yóbbu mbëbës mu ñu fa ciix tegee ñu ne loolu moo waral lii loolu rek moo waral lii alhamdulilah kon Baye Cheikh Tidiane Touré amuñu fayam ñu nag moom ilaa maa la nihaaya wallaahi la si kooku ku baax la kooku sang la kooku wallaahi sang la kooku sang la kooku sang la waaw jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ah gannaaw bu ma nuyoowee mënuma ñàkk bañ a sant su may mbokk ci dene ñi nga xamante ne ca sama waajur bu góor bokkuñu naanuwaay ci tarixa waaye fu ma musaa jógee ci ndaw jublu Baye moo may jàppale bu ma la dem gàmm suma waajur bu góor yal na ko yàlla yërëm te xaajoo àjjana moo ma daan jox paas dama demal sama waajur bu jigéen bi tamit yàlla fi yàlla yàggal moom tamit rafetal na lépp tey jii xam ngeen ne suñu mbokku murit yi tey Kazu Rajab la tombeloon mu waroon dem mais programme bi ma xamal leen moo tax mu toog kon yaay booy yàlla la yàlla fay di sant ñëpp suma rakk yi tamit jàpp nañ ci bés bi di sant tamit suma mag jàpp na ci bés bi di sant daal suma limee damay jur waa kër gi yëpp jigéen ñi ñëpp jàpp ci bés bi moo tax bés bi mel nii kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm macha allah ah man de lu ki bind Laxdari mu ne awwalu maa yajibu ala al-mukallaf tasxiixu imaanihi li njëkk li war ci mukallaf bi mu ne mooy mu wëral ngëma ah man yaakaar naa téere Laxdari bi julli ni moo tax mu wàcc ah kon ngëm-ngëm dañ koy wéral dëgg la ci lan ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yaa ayyuha allazina aminu et yéen ñi gëmoon fa alamul xaybi aminu gëmal nañ fii ci asbaax bi loolu moo leen war rek mënul ñàkk waaw laa ilaha illallah boobu nga xamante ne yonent bi waxoon na ne ni ana afdalu ma qultu ana wa nabiyina min qabl laa ilaha illallah man ak yonent yi ma jiitu woon musuñoo wax lu gën laa ilaha illallah mu ne man qaala laa ilaha illallah daxala aljanna képp wax laa ilaha illallah rek dugg aljanna waaw léegi fu problème bi nekk
am na koo xamante ne dafa tudd baatu seede yi waaye am na koo xamante ne moom dafa seede baat yi. am na koo xam ne dafa tudd baatu seede moom ni la seede mu seede moom baatu seede la tudd ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. am na koo xamante ne moom ci bëru boobu moom fa la def saxu ak maxku rek jeex tàkk est-ce que kooku seede sax kooku seedewul. laa ilaha illallah boobu noonu ki nga xamante ne daa tudd baatu seede yi laa ilaha illallah mi ngi firi ne amul benn yàlla laa ilaha illallah waxuma ne firi amul benn buur bi jaamu ko di du war lu ko jaam ñàkk ko jaamu bi di daal déedéet laa ilaha illallah brut la amul benn amul yàlla bu ñu war a jaamu bu dul yàlla walla kon laa ilaha illallah nafi wala isbat da ngay dàq saxal mu ne laa ilaha illallah amul benn am wala nekk bu bàyyeekoo ci boppam di dellu ci boppam ñu ne ko waa garab bii na mu ne déedéet bii bokk ci kon kooku dafa tudd baatu seede yi waaye nag am na koo xam ne moom dafa ne laa dàq ilaha amul beneen yàlla nga dàq dafa ne laa ilaha dafa def naf yu carrément ilaha boobu mu dàq alif la laam alif asate su ma jumut 4 lan la ñu alxuraan wax nee na lan la rapproché woon juif yi limaada yaqtuluuna nabi bi xayri xaq bu tax ngeen di rey yonent yi ci lu dul dëgg kon saale bi buy jub di dem di def taraat yi kon du ma xóotal waaye alif laam asaxeer ay boobu ñett yooyu noonu ay sifaat wujud lañ comme que day yëg ci xàqu bi la jëm ñooñu xool foog mu rey boobu nag bil xaqi la bil xaqi la de foog mu rey leen waaye nag illa condition taxaw na moo lay wax noo leen di dàqee ak noo koy saxalee illa allahu kon xaqu baa ngi noonu saxal na xaqu bi waaye xaqu boobu noonu boo xoolee di ko fekkaat alif laam alif asaxee mu jumul kon maanaam bu xaq yaa ngi taxawal nañ kon bu leen naree rayaat day doon bi xayri xaq du leen rey parce que ñooy sifaat mu juuti ñoo melal yàlla bu leen dàqee rek day taxawee taxawaatu yëhut ci pays bi mënu leen dàq nee nañ laa ilaha illallah 12 araf la non du 12 ñett la alif la laam asaxeer bu la neexee nga tamyiz ko ci zaat def ko zaatu ahadiya wahidiya ba tey mais ñetti araf la maj bi bu dellu see bu saxalee ñetti yooyu ba dellu si ñetti yooyu bàyyi lu mu wax kuntu fan aaliyaatun maskuura nekkoon naa ay araf yu kawe ak ay rëdd foofu kenn mënu faa xam allahu mënoo cee xam dara waaye wàcce ci ëpp bi di ko fekk muhammadu rasulullahi allahu araf yooyu kese mënoo cee xam dara mais muhammadu rasulullahi c'est une phrase kon ci muhammadu rasulullah la ñu xamante ne muhammadu di junju asaxeer bële rasulu di junju laam bële laahi di junju alaf bi nga xam ne dafa taxaw bépp xiyaam bi nafsi wàccu kooku wàccu wala bàyyi lu doy waar bàyyi lu doy waar moo du mu ne kam xaara sabruka wa pisaamuka saahiban wala aafiru aca mala ru'a ñaata yoon la man bàyyi sama muuñ ak sama muuñ di la nax wa fil aca mala yura ay boo xamoon li ma ngëb sama dënn ci ay maqaama man bàyyi subhaana man sataral xusuusiya bil bashariya seetal naa man bàyyi di jël xotti yaramu doomu aadama dëbbee ko maqaama ba muy dund ci yàlla way ni tux si caméra kulla shay bu fekkee caméra mën na jël man
sama jëmm ji man Baye Niass Cheikh Ibrahima Niass mu ne wa maa fi qalbi jàllaane caméra waaye li ci dëgg bi loolu caméra mënu ko jël. kooku Baye Niass. jëmam ja passé na jëmi xutbu waxal ma ko doon. Baye ne Cheikhu Tidiane nga ñuy xiidoo Baye Barxama. Ibou Diouf mu ne. Baye jëmam ja passé na jëmi xutbu waxal ñu ko doon. Cheikhu Tidiane nga ñuy xiidoo Baye Barxama. macha allah macha allah macha allah waaw. Muhammadu Rasulullah boobu ma lay wax. te mooy Muhammadu Rasulullah waay foofu la njëriñ am foofu la ñuy jëriñoowee. yonent mooy jëriñ moo tax mu ne yàlla mooy joxe waaye man yonent maay séddale mi ngi séddale nag ci Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah boobu noonu. xoolal juróom-ñeenti araf kese ñoo ko composé waaye ñetti baat ñoo ko composé tamit. Muhammadu Rasulullah 9 araf yooyu mooy 9 araf yi nga xamante ne kullu mawlidin da ngeen di wax yuladu alal fitra képp ku judd rek ci fitra nga judd. say waajur nag ñoo lay def lii wala lële mais képp ku judd rek fitra nga na teg ko mooy képp ku judd rek ak foo mën di juddoo rek jullit nga. li ko waral mooy Muhammadu mim ha daal ñetti manazil wàcc na ci taqwa istiqamatu tawbatu istiqamatu taqwa rasulu rasin waaw sidqu maqaam Cheikh la ixlaas tumaanina nga ñëwaat ci alif laam asaxeer muy maqaama baay bi tawba bi di muraqaba mushahada mahrifa muy ñaata 9. kon xale bi premier trimestre yi muy nekk ci biiru yaayam mi ngi ci maqaama boobu bu jógee foofu wàcc ci deuxième trimestre bi 6 mois yi ñetti yooyu mi ngi ci maqaama bële bu jógee foofu nag ñëw ci ñetteel bi nag mi ngi ci maqaama bële bu juddoo nag kenn rey lu ko xar rek mais ay buñ ko joxee tur bu mu moomul te gars yi rey leen xar bi gaaw est-ce que mun nañ rey xar bi balaa ñu koy jox tur déedéet ah loolu am na lu muy juj ko jërëjëfee Baye Niass borom la xale yi dafa waxaat mu ne ak tahaaratu qismaani tahaaratu xaras tahaaratul xaras wa xaras mu ne laa yajuuzu nag benn ci daga lu dul ci maa u taahir al mutatahhir ndox bu laab tey laabal maa u najas maa u najis wala mutanajis am na ndox bu tilim tey tilimal kooku boo ci jàppee da ngay gën a tilim de am ngeen fi may waxee moo am benn ndox boo xamante ne maa u taahir la waaye xayru mutahhir ndox bi laab na xam nga yàlla ndox boobu waaye mënu la ko xam mën nga cee fóot mën nga cee sangu waaye mënoo cee jàppee waaye almaul mutlaq ndox mi nga xamante ne moom maa u taahira al mutatahhir ndox bu laab te mën a laabal kooku mooy ki xam yàlla ba pare mën ko xamale kooku koy Baye Niass te jëfee Baye Niass ndox boobu mu ne la ba léegi mu ne lam yataghayyar lawnuhu aw ta'muhu aw raihatuhu ndox moomu mu ne couleur du soppeeku maanaam sifaat yi moom ndox boobu mu ne wax sifaat yi gaaruñu ko moom sifaat yi gaaruñu ko aw ta'muhu tëjali yi dañuy bëri tëjali yaati tam yoonam ne si yiiruñu ko yàquñu ndoxam
aw raayxatuhu waaye xaali tamit luñ affaire am duñu ngëneel kooku ngay jàpp ci moom mu yóbbu la ci pays ba foofu muy wax mu ne laa yazaalul abdu yataqarrabu ila llahi bin nawafili hatta yuhibbuhu fa iza ahabbahu yajzibuhu jazban la ya'rifu al-abdu fihi awwaluhu wala akhiruhu wala nafsuhu wala ghayruhu wa yaqifu an shuhudihi wa yastahriqu fi shiddati ihlalihi mawlahu jalla wa ala wa yushahidu fi tilka al-hali hadratan qabla al-qabdi wa ba'da al-qabdi laysa laha awwalun wala akhirun wala fawqun wala tahtun wala yaminun wala shimalun wala intisalun wala intisalun wala dakhilun wala kharijun mu ne faniyal muhibbu fi mahbubihi hatta faniyal fanaahu wa lam yabqa illa allah la shay'a ghayruhu wa ma sama mawsulun wa ma sama bayyinun nee na foofu noonu boo jàppee ci ndox boobu fa mu lay yóbbu mooy fa nga xam ne da ngay dem ba maanaam bàyyi ne jàppitu léegi ci jege boroomam ci ay naafile ba yàlla bëgg ko bu ko yàlla bëggee da koy jës Cheikh Tidiane nag biñ ko laajee ne ko lan mooy jës dafa ne huwa ixtitaafullahi abda min waadi tafarriqati ila bahri jam haysu la yasma'u wala yaqilu wala yara illa allahi billah mu ne jës mooy yàlla da lay xëccee Cheikh Tidiane mooy am de yàlla da lay xëccee fi nga nekkee yow yóbbu la fu mu nekkee moom te foofu mu nekkee moom bu la fa yóbbee sax ku lay doon ahmaq mu ne foofu dootoo dégg dootoo gis dootoo xam dootoo yàlla. dëgg la Baye. foofu la Baye di wax na ne bu la fa yóbboo jaam bi dootul gis dootul xam ne dootul xam njëkkam dootul xam mujjam maanaam seen na ci ka mu bëggoon te ka mu bëggoon mooy yàlla rek des na. kon inna lillahi ci yàlla lañ jóge woon inna ilayhi rajiun ci yàlla la ñuy delluwaat. kon alhamdulillahi rabbil alamin macha allah ñu bañ a guddal mbooloo mi sant naa leen gërëm naa leen li rek la mbokku taalibe mënal mbokku taalibe mooy lii kon lépp rafet na macha allah kon ñu bañ a guddee yéen mbooloo bi sama mbokk yi sant naa leen toog mënumaa ñàkk tamit sant suñu président daayira bi nga xamante ne mbooloo yëpp amel nañ ko cant du moom kese waaye bëri na tey morom y a des gens qui travaillent dans l'ombre am na ñoo xam ne li ñuy liggéey ci suuf mbir yoo xamante ne ñu ngi ci kaw nii sax xamuñu ko y a des gens yoo xamante ne ay poids lañ ci maqaam Ibrahima yaa ngi na leen di warmalante lu am solo kon Cissé nam la ko daan waxee bu ñu déggee ci téléphone ne la ñun ñëpp xam naa ne fardo bi nga yego yàlla na ko bàyyi oyofalal lu jug rek ñu waroon dem yaa ngi fay taxawal xam nga ne fardu kifaaya la loo xam ñëpp la waroon yow nga taxaw ñu wàcceel ñu ko kon amuñu sa fay kon foog ñu reconnaissant mënuñu la fay yàlla la mën a fay mais foog ñu reconnaissant xam nañ li nga taxaw ci maqaam Ibrahima gis na taxawaay bi nga am gis nañ li ngay def ci maqaam Ibrahima yëpp yàlla na yàlla fay ak say morom yu mel ni yow. kon waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu bañ a guddal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilah.